Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Matar lu muy def yàlla tax. Matar boo demee këram. da ngay jàpp ni kër gi ñaar fukki doomam fi ne. te benn doom bu mu jur yeewoowu fa. bu dressé bay lekk. da ngay jàpp ni kii fanweeri tënk ci kër gi te kenn ku mu jur yeewu fa. ñëpp di ay doomam yoo xam ne si yàllaa ko booleeg ñoom. te kenn ku ci ne ci ñoom. Matar moo ma yéem xam nga Matar lu ma yéemee Demba Ba. day gis nit xam ni kii yéenewu ma kii dafa ñëw pour jéem maa utiliser kii dafa ñëw pour jéem a wut lu mu am kii seeseerul du nit ku baax soo amee lu muy am day daw ba pare di ànd ak yow Matar mooy def loolu. Matar xol bee rafet. non kenn du moom. Matar jikkoy mbaaw la yor. daa yaatu ni mbaaw petit mbaaw grand mbaaw zak mbaaw lépp ci biir mbaaw. Matar noonu la mel noonu la ko yàlla bindee da cee juddu ndax Matar deretam moo ko sonal. deretu garmi gii daw ci yaramam moo tax mënta def lu bon mënta wax lu bon moo tax yàlla lii la koy fay AFRIMA réew yi ci Afrique yëpp bu ñu sañoon ñu defee ko fa waaye Sénégal lañ ko defee ci kan lañ ko defee kan moo ko jiite sama waaj ma fekkoon ba ci dem rek son bulu sama waaj ma fekkoon rek son bulu waaw Jamais waaw mais gars yi est-ce que ñëw nañu. artistes yi ñëw artistes yi ñoom ñoo war a ñëw nii de. waaw. dégg nga moom moo waroon def parce que vidéo yi pour ñu bañ a fii rek moo tax. waaw waaw léegi pour bongo maa ngi gars yi. man dafay fan ci gannaaw bi lay def bongo maa ngi. waaw waaw kii. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.